cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ca bopp xabaar yi dañuy wutali foofa ca diwaan bu assemblée nationale niki tey ji nag lañ doon càmbar dossier candidat kii di Karim Wade lu tax rek ñu daal di koy dàq ci jongante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 bi la waaye kii di Thierno Alassane Sall xaw tuuti rek ñu daal di koy gaañ ca boobu les sciences naam sax dakkal nañu ko mbir mu lu mel mi ngi xew ca assemblée nationale kii di Thierno Alassane Sall nag ginnaaw rek bi amee ab député boo xamante rek dafa daal di yëkkati ay kàddum rek tuddaale turam ca la mbir ya daal di door ba benn collègue PDS am ci jëmi boppam sax ne ki nga xamante moom mooy leader république des valeurs moom moo daal di rek wax li nga xamante ne rek moom la tontu ci kanamu parlementaire tudd ci aw turam kii di Thierno Alassane Sall nag ci la daal di jóg doon wutali fi nga xamante ne rek foofu la nekk comme nañu ko xamee waaye nag moom ci jëmi boppam ne nag da doon jéem a expliquer kii di président assemblée nationale di Amadou Mame Diop ci la ko Mame Diarra Fam daal di topp ak yeneen ñaari député yoo xamante ne rek ay député PDS la xaw tuuti rek ñu daal di koy dóor waaye nag ci dimbalu ki nga xamante ne rek moom mooy Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek député la ci parti bi ñu dippee ex Pastef ñoom ñoo gaaw rek wëllu ko ba noppi daal di koy escorté génnee ko boobulee sall waral rek jamono ji président assemblée nationale di Amadou Mame Diop daal di nay dakkal boobulee séance du ñàkk rek di leen ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar ci ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat ci leen